Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax ci tur yàlla borom yërmande jërëjëfati nuyu nañ leen ñëpp ak fépp fi nga xamante ni ñu nga fa te di leen bégge bu baax suñu mbégte ak di amaat mbégte tey jii ci subateel bi ngir séddoo ak yéen kàddu aji sax ji ni ma koy faralee di wax kàddu gu wóor kàddu gu dëgg gi nga xamante ni moom la doomu aadama soxla man ak yéen ngir xam lan mooy coobare borom bi ngir mën a dund ci coobareem te mën a am diggante bu tar ak moom mbokk yi bégg nañu saa suñu nekkee di séddoo kàddu gi tey di wax ci poñ bi nga xamante ni moo jëm ci ngëm muy mbir bu am solo bi nga xamante ni soxal na kenn ku nekk ci ñun man ak yéen ndaxte ni ma koy farale di waxee ngëm mooy jéego bu munta ñàkk ci suñu dund ngëm mooy jéego bu njëkk ngëm mooy li nga xamante ni mooy ndorteelu tàmbali suñu doxin wala suñu diggante ak ki nga xamante ni moom mooy yàlla mbokk yi tey dinañu jàng ci Romain saar juróom-ñeent saar fukk aaya juróom-ñeent mbokk yi déglu ndaw li Paul li mu wax fii mu ne ndaxte soo waxee ak sa gémmiñ ne Yeesu mooy borom bi te nga gëm ci sa xol ne yàlla dekkal na ko di nga mucc mu ne ndaxte soo waxee ak sa gémmiñ ne Yeesu mooy borom bi te nga gëm ci sa xol ne yàlla dekkal na ko di nga mucc mbokk yi ndaw li Paul loolu li wax mu ne ndax soo waxee ak sa gémmiñ maanaam soo ko waxee ak sa gémmiñ ndaxte dafay mbir boo xamante mënut a ñàkk ngir seede sa ngëm ci kanamu nit ñi waxtu bi nga xamante ni ci nga nangoo Yeesu niki sa borom sa musalkat donte ne ñaar ñoo fa nekk wala ñett waaye tamit ci kanam nit ñi war nga koo fësal wax ko ak sa gémmiñ maanaam ne gëm naa Yeesu borom bi ci sa làmmiñ waaye tamit nga gëm ko ci sa xol kon gis nañ fii ne wax ne gëm naa borom bi Yeesu wala wax ko rek doyut waaye tamit gannaaw bi nga ko waxee ak sa gémmiñ dafay mbir bi nga xamante ni mënut a ñàkk mooy nga gëm ci sa xol mbokk mi ngëm dafay sosoo ci xol waaye tamit ngëm dafay sosoo aussi ci dégg gi nga xamante ni moo sosoo ci xibaaru Christ bi kon ci lu njëkk nit ki dafay déglu ñaareel bi tamit li nga xamante ni moom la déglu mu mën a wàcc ci xolam mu mën koo gëm noonu gëm ne yàlla dekkal na ko di nga mucc kon ci lu njëkk gëm dafay lu am solo gëm ci suñu xol ndaxte xol mooy mbir bi nga xamante ni moom la yàlla soxla ci ñun ndaxte yàlla dafa bëgg a dëkk suñu xol kon faw ñu gëm xibaar bu baax bi faw ñu gëm almasi bi ci suñu xol bu ñu waxee suñu xol nag dafay firndeel ngëm gu dëgg gu wóor ndaxte xol dafay mbir bi nga xamante ni bu am solo la ci doomu aadama te yàlla bëgg a dëkk suñu xol te yàlla soxla suñu xol kon ngëm dafay wàcc ci xol waaye ngëm tamit dafay toog ci xol te it ngëm munta ñàkk ndaxte xol dafay lu am solo ndaxte soo bëggee sa xol ci boppam da nga ko yëg te da koy wane te mbir boobu dafay sedd sa xol te dafay neex sa xol kon bu ñu gëmee xibaar bu baax bi war na wàcc suñu xol war nañ ci bëgg ak suñu xol kontaan ci am ci mbégte bu rëy gëm ne yàlla dekkal na ko di nga mucc gëm ne yàlla dekkal na Yeesu Christ du rek dekkal ko waaye gëm ne yàlla dekkal na ko ngir say bàkkaar gëm ne yàlla dekkal na ko ngir yow gëm ne yàlla dekkal na ko ngir jubóole la ak boppam mbokk mi di nga mucc ndaxte ngir nit ki mën a mucc mbokk yi waxoon naa ko ni benn pexe rek la yàlla tëral waaye da nga soxla ngir gëm Yeesu Christ gëm na yàlla dekkal na ko ndaxte ndaw li Paul wax na ko nee na Yeesu Christ bu dekkiwutoon suñu waare day neen Yeesu Christ bu dekkiwutoon kon lépp lu ñu gëm ay léebi neen la Yeesu Christ su dekkiwutoon kon suñu ngëm du am maanaam du mën a meññ dara Yeesu Christ su dekkiwutoon kon li ñu gëm ay naxi neen la Yeesu Christ su dekkiwutoon kon amuñu benn yaakaar ak benn mucc waaye yow mi nga xamante ni wàññeeku nga ci yàlla te gëm xibaar baax bi war nga gëm tamit ne Yeesu Christ dekk na ndaxte ni Yeesu Christ dekkee ëllëg dinañu dekkee ñun ñëpp ak moom ñu ne fay jëm asamaan ngir ca jotaay yàlla te nekk fa
diir boo xam ne du jeex mukk ci àdduna ci laaxira di ko màggal suba ak ngoon ba faw kon mbokk mi gëmal ne yàlla dekkal na Yeesu Christ gëmal ne yow mi ko gëm yow tamit di nga dekk ëllëg ak moom te gannaaw Yeesu Christ dekki na dee mënalu ko dara yow tamit benn bis di nga dekki ak moom ca jotaay yàlla waaye tamit gëmal ne Yeesu Christ dekki na ngir nga mën a dund gëmal ne Yeesu Christ dekki na ngir jubale la ak yàlla gëmal ne Yeesu Christ dekki na ndax fay na sa boru bàkkaar ba pare kon mbokk yi bég nañu lool ci li ñu mën a séddoo ci ndaw li Paul li mu wax waaye maa ngi lay bàyyi ak wax ji soo gëmee ne Yeesu Christ dekki na kon di nga mucc mbokk yi ndax gëm nga ne Christ dekki na ngir yow gëm nga sa xol waxuma rek gëm ne gëm naa ko yonente la waaye ndax gëm nga ko ne mooy benn kenn ki la mën a musal kon am nga dund ak mucc na la yàlla barkeel fii laa yem ba beneen yoon jërë ngeen jëf